ku ñuy wax Seydina Hamza radiyallahu anhu ci xare bi nga xam ne ci la ko suñu borom moome suñu borom moo ko moomoon waaye nag da ko jëlaat moo ko moomoon jox na ko waaye da ko jëlaatoon karo xare boobu mu ko jëlee muy xareb Uhud bi gaa yi dajee doon mbooloo mu bari mu séen li am ku ko séen ku leen séen daw ñëw ne ko kaay xool gaa yi niñ toll mu ñëw xool leen ba fa bëtam yam ndeyjoor ba càmmooñ ne ah garawut de mu ne ko nga ne lan mu ne ko sama bët musta tegu ci lu may ragal sama bët bii du tegu ci lu may ragal man walla Sayyidna Hamza wax radiyallahu anhu waaye man itam yàlla daf ma dimbale sëriñ bi dimbale ma ci doonut ne lu nekk rek ma daal di nangu mooy itam loolu yàlla nattoon na ma ko yàlla ma ko nattoo jëmmi sëriñ Tuubaa ji daal nga xam ne moom lu ma laal la teg ci loxo mooy loo xam ne buñ nee nee na tam wér bu dee lu ñuy tere dama koy daal di bàyyi fa saasa bu ma ci fekkoon bu dee lu ñuy war a def la te defaguma ko woon dama cay daal di teg sama tànk sama kem kàttan léegi at-tahaddiyat al-muridiyya wa tahaddiyat al-marhala al-mu'asira tomb boobu man li ma ci seetlu mooy at-tahaddi al-a'zamu wal-a'zamu wal-a'zamu mooy sunu boroomi xam-xam am nañ jafe-jafe ci wax ñu kan mooy Serigne Touba amagul nañ jafe-jafe boobu at-tahaddi al-a'zamu wal-a'zamu wal-a'zam mooy waxaguñ ñu kan mooy Serigne Touba dëgg-dëgg